ما جابل نيج ما تاتو مارياج ما عندك سما كوبين يديم اوركا جندي اي افير جندي اي كي جيل ابارتمان وي جور مارياج بي امو ابو اكوز دي سما كوبين بي ما عندلو لي نورو مو ادو نوني ام انا مو ديفا ما غيسي داو سي انترنت بي ياب مي دا فا امون افون واو ليغي دا فا غينا سيو فانتاس واو ني نيكون سي كيري واو دي داف يوي ño nek ci réseaux sociaux wala seni dom li nga wax ni c'est un peu compliqué dans ma tête c'est compliqué alors dañ nga jappal dans le mariage ko gisantel beugante mune dalay tak europe la nekone pour ma sénégal man waaw nek ci sama dig nañu maya ci nak jaar waaw ñu sénégal ñu marié ñu and man mom ak sama copine bi tan chambre à coucher mo mo do tan mais après fa jaarat si way si guddigi xamna nak dem na ba ñibi kërëm xol du tang ta waji dafa woon ñibi lundi mardi mercredi mo neul kon sama mariage waaw waaw mu jul am num ko yaxé koy message dama tek sama téléphone lima lay wax né janguma waaw ta jour bobu la réccu lima jangul des fois momay diral des fois momay bindal dafa am accès ci sama téléphone dafa jël ay numéro dalat len ak jam fi ci Sene People TV wala ñu né Sene People Plus comme ni ngui koy défé nak sa su nek ñu ñëwaat ak yeen ci benen numéro bu confidence tay nak ñu andil len ku sénégalais gi doona gis tay ñu andil len ko xamantene ne kon na Sénégal actrice bu maga mag mu na tut wax né c'était l'une des plus grandes actrices de ce pays tay ki ñu andil ñu xamé ko ragné ko lool ci Mayassine ak Dial tay ki ñu andil du kenn ku dul ki ne so nga xamné sénégalais na mo né kine ñi ngi lay nuyu dalal ma ngi lay fay di contane aussi ci invitation bi di nuyu sénégalais yop xamna na mu nañ ma nak mais ma len raw alors kine ke jonne ñu gis lool cela fait 10 ans de ko to sénégal non fo ne kon may won bitim rew de france mujjé belgique wa alors de France mu dieu belgique xamna ni après dinañ ñew ci étape par étape mais nga faté ñu tout rek kan moy kinesso waaw kinesso moy kinesso mi nga xamanteni dafa nekkon sénégal di bay waram ci fulla ak jom ak ngor ma and ak sénégalais and bu rafet nak ñu don def maya sénégal en 2009 ba 2014 c'est l'arrêté c'est la dem tout ki bitim rew top france top france disparaître ci radar yeen na gisatu wa ken gisatu ma wa alors mais ki ne bala ñuy ñew ci étape yoy yep comme nima ko waxe dañuy dañu baxo confidence ñu top sa jaar jaar mo ngi ne ken ndaw wa fi nga tolo alors ki ne fan la juddo fan la maki fu mu yaro man ma ngi juddo geejo way bay ayaro filmit digante filmit ak achilam paris fof la yaro je suis en baliezar ok je suis fier aussi très bien do beug balia wa très bien la judo yaro fo magefa dans une famille très pauvre mais dou nak ñom ci bir balia bi mu metti mais bon sante yalla mu metti moy lan oh metti dundin bi da fay metti des fois ngay rampe nek ak sa yaay ngay ni galere ba tey suñu borom def li mu def dañ koy sante yàlla ñi ni galere ki ne dafa mel ni ni nga koy waxee parce que danga ne dans une famille très pauvre woo sax pauvre mais très pauvre nga wax donc daan ngeen jànkonteel ak ay difficulté yu métti métti situation yu métti combien de situation sama yaay nekk jàmbaar di daw ci ay doomam gaa jabootul juróom benn rek la am macha allah am na ay frère ak ay sœur ñu dundandoo ñu yar ma ma nekk ak sama yaay moom rek laa xam mu sonn torop waaw ñuy dund am benn nekk may tëdd ak moom
ak sama ay mag ñuy galéré ci benn néeg bi ngeen doon tëdd yow sa yaay ak sa frère yeeg sëri ngeen doon tëdd boobu temps location 9000 la sama yaay daan fay 9500 néeg daan gis borom kër gi da daan ñëw di fayeeku si loyer fekk ñu ñu toog moo tax dañ naan ngor waaw waaye dafa am ngor sumbi bu amul suuf sumbi ba may xamee ne sumbi day am suukar yàggul yàggul moo tax fu ma mënti nekk rek damay retourné si ay poojam mu di ma gis parce que maangum duñu dund lu metti Alors, nan nga doon dundé yoyu yow jamono bobu nonu ngay fateliku ni ñaat at nga tollu won ma ngi am li ma lay fateliku ni di dëkk ak ñoom ma ngi am ay 8 ans 9 ans 10 ans di dund ak moom di mag di ko gis muy sonnu des fois nu ko daan may benn yëre sax mu dem jaay ko bu ñëw dundal ay njabootam des fois ngeen toog añ du am ci kër gi du ngeen toggu mais toujours dañuy resté ak moom moota barki dem mag moom bi ñu gisante dañoo jooy parce que li ñu dund dañ dafa sori dafa yàgg dafa metti ba pare man ma gis jàmbaar gi mu doon man ma taxawe place am waaw taxawe place am di ko geeral jox ko cër moom rek laa bëgg moom rek laa am d'accord jamono boobu an sa wéjur bu góor nekku fi woon mi ngi divorcé ak sama yaay bi may am ay 3-4 mois maag moom ñu ngi xamante bi ma amee 28 ans di ñëw France papa si lañ gisante bref waaw c'est une longue histoire c'est une longue histoire mi ki ne alors dundoon sans pape mu doon def ci yow c'était pas facile waaw parce que man sama yaay rek laa xam ma yéex a xam sama papa maa am 28 ans dama ko xam 1 an ma ñëw France def France 29 ans fete fa samay 30 ans waaw alors retrouvaille boobu lu mu def aar moo tax ma gisanteeg moom aar bi moo tax ma fonk sama aar te bëgg ko ku ma ciy nax sax damay jël boobu maa ngi ànd ak ay artistes yu bari waaw duma ko bëgg a développer nag parce que j' aime pas pleurer devant les gens duma nit buy jooy ci kanamu ay nit je suis toujours brave waaw bi ñu gisantee waaw bi ñu gisantee jooyuma mais artistes yi ma àndal ñëpp a doon jooy ñu ngi may seetaan am na ñu bari ñu ko fekkee ci yan circonstance la woon lu fa woon dama joué ji woon ma joué ci woon noix shot man ba aroos mbritani la sama papa mi ngi dëkk biir noix shot waaw nekk ku baax paa bu yiw paa bu bëri sutura mais bon bref comme li may wax ci bëgg suux waaw circonstance de la vie la woon waaw vite fait ñu gisante j' avais artistes yu bari yu ñu sélectionné woon ñu dem joué ji foofu ñoom ñëpp ñu ngi may dégg balaa ngay dem da nga woote woon dafa xam ne yow doomam ngi ñëw wala c' est par hasard par hasard parce que je sais que fa la dëkk ay mbokkoom ñu ngi fa te pourtant tournage boobu bi ñu ma ko doon woon nangu mu woon dem sama copine artiste bi ma doon àndal moo ne ma doo ñëw rek ñu dem dèjà boo demee même cachet bi bu baaxul sax nit ñi dinañ la may ndax bëgg nañ la kinde nañ dem ba pare dañuy wéet si yoon bi fekk sama ñaari copines yi ñoom laa waroon a àndal ñu sélectionné waale mu ne ma nañ dem rek insisté nag ma ne ko waa d' accord dinaa dem léegi après si lañu ànd ñu dem bi ñu demee ba wàcc rooso du tag su ma dii ko fii sama dëkk la waaw ma commencé nag gis sama xeet commencé sama xool am lu mu laaj ma am kenn ku ma woo sama benn sëru yaay ma expliqué ko ma ni ko binet na ma doon wax sama yaay sama papa mu ngi noix shot de mu ni ma xaaramam ku ma woo léegi kooku ma woo nag la jox sama numéro
C'est ça. Après, mon nom c'est. Si ma tahao, Mary Rosso, Mary B, Nek Rosso Mauritanie, Mary B, Boxam Papa, Coupon, Nek Bay. Coquelin Wo. Neko Martha Sao de Fiam Benedo, Munuko wa artiste là. Mais pas mon guiso, papa. Ah, guise beaucoup me disagno. Ah. D'accord, guise beaucoup signo, mais après guise be, mon defio. Mon kingen, mon bokuko. Lisa. Wa. Da fa yaru mere wo ci dara wa ba pare situation yi nekul ko dafa bon wala dafa nek wajur bu sanni domam no ay situation la rek yo xamanteni bu ko ma sax ma expliquer ma wa gañu na ya 3 ans yalla nako yalla amin nek xam nak sama sœur yi ma bokal baye guddi gogu ñom ñep ñu may wo parce que ñu may sétane ci télé bi ñu may ki saw bi bédon bél saw mais xamuñu né ki sen sœur la sama frère yi aussi xamuñu né ki sen sœur la mais bon ñu contane ma contane mais après mu ñëw Dakar sétima ñu gisanté bokku lal fanan waxtan ba fajar ba bu baax la koy ñaanal yalla d'accord alors kiné say ay lek lek mo don metti ci mom mom amul won lek lek sax to don metti tout temps ci baba nga am ñatt at baba may am 18 ans 19 ans 20 ans wa 23 ans la commencé tournage may a Sénégal donc man bi may am 20 ans 2006 la commencé sama carrière ak Cheikhou Gueye et la Sanex mom ñu ko yobbu ci stack ma caméra pour me tourner koy nuy walé de passage sama xarit la Cheikhou Gueye mo ndika wané mo ndika fay salaire waaw koku tay mo togué ci plateau il faut ma salut il faut ma nuy ko bu baax Cheikhou Gueye sama xarit la ndika ma wané bima ñëw ak mom tourner ba paré mënu ma kiné man ko amul ma artiste nga li nelaw ci yow yéwoko après la dem nak def sama ay formation nek ante douta sec Blessé Nord, Centre culturel français. De fois 3 ans. Bir Douta Sek l'a signé contre la Maya Sénégal. D'accord. Est-ce que ça y est? Ah, en fait, Mme Yek, c'est l'autre. Qui n'est pas un genre adolescente, le bon. Ah. Yango tout bon, non? Elle a toujours été calme. Elle a toujours été montagne. Kaf, Dajeko, Rétane, Ambiance. Koko ki ne wa kuma xulol ma la ton damay kaf ba nga mer aha jaar bobu la damay kaf ba nga mer mais lepp rek ci kaf lañ koy tek yeb ci kaf wa mais ki ne degeul won bop vis-à-vis de yayam degeur na bop mais pas ak sama yaye parce que dama koy yeuram tout temps tout temps dama yeur mande ci mom wa motax duma bëgg sax di def lo xamanteni ni dina ko metti suma xamé né tay suma laalé li mo am lu ko metti duma laal fofu wala buma koy laal dama koy raay wa éviter ko éviter mu mer wa mais à cause naturel kiki dama dëgër bop mon principe kiné dafa dëgër bop mon principe c'est bien alors kiné ban moy moment bu gëna difficile bo dundu jamono bo boy fatalako tay lu metti mais tok rek say amul dépense nga koy xol te mëno ko ko jox fameti to dama dund lolu dana tok ak sama yaay ñu tok ay 5 jours duñ togg añ 5 jours duñ togg añ non len non di pour yow té pour yé muy metti ngi xif ñu xif des fois ma dem gis sa mam mu fécci la fa sëram jox ma ni ma dama jox say ay des fois sa mam dim julli ci fajar ba yewu ba julli ji fajar ba paresu yewo dal di jël konam tek timb ciap def ci ay temps yoy baru sabu yoy ñu am ñu ko duñ mu tak sul ay neenal tak fajar bu ñew indi sama yaay parce que man sa mam la gënona nekkal mom la gënon tak parce que suma duggé ci sama yaay rek damay daw ñew ci sa mam nekkal mom do rek dafa metti mais après yoy mo lay yok jom yoy moy tax kam ngor yoy moy tax do jay sa ngor à tout moment rek
nga ñak nga am na ngay resté ti man non lay jappé aduna awma mais resté né awma luma jaral ma def luma bëggul non ma ta def non batay yalla day ñew waw ñu commencé tourner ma yasi nak jaal suñu borom tek ci loxo mais bala ma yasi nak jaal bi lamu la inspiré nga nek ci théâtre bi ninga Sanex mo la jëk filmé mais c'est venu comment sa rencontre ak Sanex Sanex sama ben xarit bu tudd Ibe Sey ben chambe de sa ma koy nuyu walé parce que tout temps dañ nan tok di dajé ko mom tam rétane kat la ay comédie rek dama kindé fokh nga théâtre mané ko mais Ibe man fokh ma théâtre muni ma cheikhou sama xarit la dina la bolé ak mom c'est là ko expliquer ko muni ko na ñew amna tournage ties après nek ci la programme déplacer ou dem ties su tourné ci la xamé gaay ay ñom lay saw sama xarit la c'est là len xamé gaay yépp artiste ties yi ñu demalanté di ñew bima ñibissé nak ma analyser après cela nek de formation nek ci scène yi diko yëngal dëgg la ko rak sa tanki koor dëgg la scène la gëna mëne ko couper ko né wa mom la gëna bëgg mom la xam mom la mbapaté kaw scène wa ñu yékk spectacle yi après man c'est la centre né man yañu jour artiste la que série dama daan tourner série ni rek mënul ñak mais man scène la xam té dang ko jang douta sek ante douta sek blessé ngor centre culturel français mama baba ay ñuma code ñu fa nekkon yalla nako ya de yeureum ay ñuma tar ciouf ay ñum kater genre ñu fa nekkon pap de malam mom tamit de sen bu yagul ñu leen di ñaanal aussi dama jaar ci loxo artiste yu mag mu ñewate dal ci sama loxo yaay mère jaar momit mu def ay 20 ans de carrière donc suma tourné ak ñom ta doon yomb parce que dama dem jangi sama métier bi mo bëgg pour xam lan mom lan lay def sama métier ci luma koy tek sama art moy lan pour mën ci développer mais avant lolu yaa doon jangi école mësa nilar nak ah mësa ban jang mësa nilar motax France biñ ma yobbo ma jangi ji lu metti dama yew dem di jang ay cheval ay comme xalé quoi wa mais après ça m'a aidé daf ma aidé bu baax baax nga do xam importance jang et que may rëcc aussi da jango ci jango des fois damay bëgg bind message bo xamné man kessé ma ko bëgg xam wa ko man des fois damay bëgg lire lo xamanteni duma bëgg kenn xam ko mais nak tout temps suñu borom daf may bolé ak ay nit yo xamanteni dañuy discret dañ may bindal dima lire dama sonu mais bima démé France légui damay bind damay lire mais lire bi dina jël temps quand même dina lire bind bi dina jël temps mais quand même dina bind d'accord ding ci réussi alors kiné mais quand même jotone nga duggé école wa ba ban classe jotone na duggé école def 6e 5e 4e man na def ma sem 2 ama sem 2 dañ nan moy classe ou nilaré man defuma sem 2 non motax ma gëna nilar nak non dañ la dakk wala ya bayil sa bop dañ dakk wala ya sa bop ma jéggi jéggi man sama ya man buguma jangi parce que dama mësa bëgg ay affaire de teint ay affaire de taille ay affaire de beauté yoy ñu mësa neex moto bëggu won jang mais après dama koy réccu parce que damay xamné man lima bëgg def mok jang ñu ant waaw il faut ngam connaissance faut ngam connaissance motax mam ay ñom bébé sama ñess bi mo koy bébé walé dem gissé ma dem gissé moy sama lepp moy bind moy lire moy signer moy def lepp vraiment d'accord kiné dem succès ñow joué ma Yassine ak Dial succès ñow mu nekkon c'était la deuxième série sénégalaise à l'époque bobu série démé wul ni non elle n'est qu'une vraie star mako doon dundé naturellement ñi ma xamone ba tay la doon xam lenn rek mo ci xawa doy bar muy do am liberté do am liberté c'est-à-dire d'aller teunk do am liberté surtout so bañé dara waaw so bañé dara xam ki nga doon yu bari nang koy daw lool moy lan
لول موي man mi déggul wax ji wa لول موي au fait da ngay nek artiste yombul rawati nga siw moy bu siwé yombul tentation yi day bari day bari ku nek ak ni mi ñëwé ci yow ku nek ak liko yëkëti man jappal nañ ma datu mariage ma and ak sama copine yu dem orca jënd ay affaire jënd ay ki jël appartement moy jour mariage bi amu ah bon à cause de sama copine bi ma andalo ni nono moy aduna ni am xana mo des fois ma gis yi daw ci internet bi yeb mais dafa amone avant waaw legui dafa gëna siw dafa tass waaw ñu nekkon ci kër yi waaw di def yoyu ño nekk ci réseaux sociaux yi wala seeni doom parce que nit ki bo ko rewul ki ñi kep ko soso ci yow non lay mel d'accord ki neñu taxaw fo face bobu parce que là li nga wax ni c'est un peu compliqué dans ma tête c'est compliqué alors dañ nga jappal dans le mariage am ko gisantel beugante mu ne dalay tak europe la nekkon pour ma sénégal man waaw nek ci sama digg nanu maya ci nak jaar waaw mu ñu sénégal bu ñu marié ñu and man mom ak sama copine bi tan chambre à coucher mo mo do tan parce que man kumay andal duma maye bop ro ci lamb mais après fa jaarat ci way ci guddigi xamna nak dem na ba ñibi kërëm xol bi tang ta waji dafa woon ñibi lundi mardi mercredi mo nek kon sama mariage waaw waaw mo jula num ko yaax koy message dama tek sama téléphone lima lay wax né janguma waaw ta jour bobu la réccu lima jangul des fois momay diral des fois momay bindal dafa am accès ci sama téléphone dafa jël ay numéro lu kara ma tok mardi mu wo mané ma mariage bi nañ ko annulé comme ça ni nako lu yow mon matar comprendre ma waaw mané ko mu souci ndaysan bo may andak sama ben mak mami bar mune ma li amna du jarax maniko xamna ko maniko xamna ko mais bon xama dama gëm yalla te lepp dama koy tek ci loxo fek bobu yegale nga sama mariage bobu yegalumako ken nak heureusement parce que man je suis trop discret yegalumako ken dama don bayyi dafa am sama ben sœur bo xamanteni don set do day tok ni rek di waxtan mune ma sama mariage bi boko waxe ñaar ñattu lu am man ko meme duma ko wax kenn mu xolaat na mais li sax du am kinde man ko est ce wer nga ma jëndi samay bagage won ko affaire yi diko won yima jënd diko won ay affaire mu ni ma kinde li ma wax kagn tak ko téré man ko a lan mu ni ma ma genn man ni man sét yi wurna ya day jaxé bop da ngay sét ñu wax la li orkoni orko non la dem li na sét boko gëmé bakkar la lool motax ñukoy téré Alors, qu'est-ce qu'elle avait fait, sa copine, là, le téléphone, exactement? Après, quand nous annulé le mariage, bi, deux, trois jours, je me suis dit, tu m'as expliqué, je n'ai pas message, je n'ai pas enregistrement, je n'ai pas une nia, je n'ai pas une grave dame. Tu l'as dit, toi? Tu m'as dit, moi. Ok. Mais pareil, quand nous sommes allés dans les meubles, je suis allé dans l'hôtel, je l'ai fait. Ci réception bi ñu wo ko ne ko amna ku lay sét pour mom man wax ma ñew mu ne ko c'est qui mu ne ko man la xaritu ki nebi mu ne ko may wacc mu ñu wacc fek ko ci réception bi ci souf ñom ñaan ñu tof fofu waxtaan mu yak ma ñaajaan jaay ken musta gis lolu inimaginable bobu nak ba tay c'est la djogé ñi ñi sax dima ci ngabatu fekk du lolu dama am yu bari yu morom yu ba déception déception sama ki nek tam sama ko dina festel waaw motax lima lan la bo nekké artiste ñu xam la ku nekk ak ni mi ñëwé ci yow effectivement ku nekk ñi dañuy ñëw bëgguñu la ñi dañuy ñëw ndax yow ñi dañuy ñëw pour luñu genné ku nekk ak sa façon de jeu boy def sa mam daf mako doon wax ma kiné mané ko amul ma ñi ku nekk dalay won ci kom dem té effectivement succès mo démé chaque instant di def té lo def do ñëwaat dëgg la
man chaque jour damay and ak sama ngor te buma la gisee damay sigi ming may setan dina xam li may expliquer mais quand même kiné c'était pas facile hein c'était pas facile parce que tamit nga wara marié dem jënd say affaire dem jënd say affaire après ñu né la non après ñu non mëna tul nek ma ñeu fëgg sama yaay mu juk tok ma ko fekk mu julli kay ba paré mëna ko yaay mu ni ma mané ko diiw de néna mariage bi mëna tul nek mu ni ma alhamdullilah bañ ko waxul kenn mané ko ni la démé ma joy nak waaw parce que affaire yi tollon na moment bo xamanteni ni lo tek sa yaakar la don doon waaw bima joy ba siak mané man lan lay joy pourquoi may joy ndekete mom dafa yaakaane daf ma yaqal or ko daf ma defaral waaw fala jogé suñu borom gën ma tek loxo gën ma may leneen ak leneen lu wessu sama jortu bama dem europe tok c'est la vie ñi bonone ba tay ñoy continuer di bon ñi def ñaaw teef yi ba tay ñoy continuer di ko def ñom ngay gis ci réseaux sociaux yi c'est que ça wala seen ay doom parce que ça jour dañ na aduna ñett la ngor gore ak jaam ñaar ñu bokku nday ak baye la ma doon gor nga doon jaam lepp lu xéto ci yow jaam rek lay doon mais lepp lu xéto ci man day gore ba kérok samay seti setat set fofu la ko kal ba pare ñun africain ñoo baxoon non manam da nga japp ne mom jalousie dal mo am waaw ñun ñoo mel tikante dañoo soxor te dañ koy neub dañ ko nang africain moy jaay nawlem ci ku ko neexal rek mu sacrifier la okay. Te man dañ ma sacrifier ti ma dañ xam ma dem tok def na 10 ans ñew ma ay do ko ñew lepp ci sacrifice yu fi la xewé ci la xewé Sénégal mo ta bima témé té lool yépp succès mo lu ko yobé parce que dañ la xam dañ lay gis ñu am ci yow opportunité ci say nit di la fa yaq sénégalais bu la délèb sax dalay fenn pour nga lebal ko donc lool ñun suñu bax la amna nit ñoo xamné nak dañu différent amna nit ñoo xamné nak ni lañ mel moy limay wax toujours rek dama nan so nekké ci li nga wara nek ku ñew fa la lay fekk ku dem fa la lay baye te man kenn duma yobale ci dara dara mam ngam alors ngay nga ñu sacrifier ñeneen ñeen nga ci dundat ñi ma ci dundat comme li may wax rek buñ ko togé diko développer du fi ci ko mais amna ci yow ñu mëna wax comme limu lay expliquer légui au fait day am yenn yo xamanteni aussi dina sensible bo xamanteni au fait do ko mëna développer sa ñi nga bokal sax dañ ko nangu sa ñi nga bokal sax des fois nga fay dund lu metti manam say poche deug au fait kenn ku ci nek rek li ñaan sa bop ak sa famille doyna la misal sa famille ak sa bop doyna la misal man ñaar rek la amon wala ñett sama famille sama yaay ak une de mes frères ko xamanteni c'était comme un père waaw mais bo nak la gëj am lo na xare du mu taxawé deug mom wa ni mu taxawé dafa taxaw dafa nekkon sama papa moma mak 78 la juddo man way sama chatu yaay mu taxawé comme papa si man ma jox ko gëd bëgg ko mère si mom la barré parce que pas ko do la ma jam lolu moma mujjé nakari sama aduna ba ma xamanté ak sama jëkkër dama lepp lu ma nakari won neex joy du ma frère alors ces frères bi ngay wax ñoo leen bok ñoo bok nday ñoo bok ben nday mo doon taxaw ne man buñ may tak mo bu ma laaj sama avis ñu ñew rek maye la ma laaj sama avis parce que dañu sori
ñu dund mu yar ma nekk xalé kom koku mo mëna taxaw jëf ma jëf ju ñaaw ba duma ko mëna netali waaw bobu lag jëm ma metti parce que japp nga ni nit mëna tu def lu la naxé wax ko bokal yaay quand même dama te ko xamanteni ñepp dañuy wax ki ne rek la bëgg ki ne rek la bëgg ki ne rek la bëgg kuma dundal lu sori lo xamanteni ay jaar jaar yu metti ñu bokku ko galéré dund ko té ko mané la comme papa ci man ma doon mu won xalaat sam papa ndax mom dama ko ko doon wax né ko do am dom wala jabar bu la gëna xamé ko man bu la gëna maîtriser ko man parce que tellement que daf ma yar mais ci mom la mujjé am luma nakari sama aduna duma ci suux nak parce que luma lan la duma joy dedet bëgguma sax mu gis ma may expliquer di joy parce que tabaski bi rek dama koy expliquer sama yaay damay joy ba sama yaay di joyale parce que tellement que ça me fait trop mal wallahi azim musuma am luma nakare nonu te ci lay gëja am luma metté nonu bak odo dama jam fi ci bok ben day bëgg na yërem la lepp man la mo duma defal kenn diko wax mais ci mom la ko jamé luma nakari waaw ci mom la ko jamé metti torop lekin ñu mëng ñu mëng baña dugg ci fond bi mais mëng ñu misalal à peu près c'était quoi à peu près c'était histoire de famille là histoire de famille là bëgguma ci suux parce que bëgguma joy mu gis ne ki neegi joy ndax ndax li mako def daf ko nakari mais def na la dafa am jabar am toom mu yar ma ma dund fekke bokku benn kër musuma am nit def na ma lu ne dama nan ndox y a pas de souci mais mom ko bokal benn nday mi sa rak mu leer na la ne sama rak ji dafa daf ma bëgg ci luma taxaw mu taxaw ci duma développer li ñu sékk té mo développer fu ñu dugg mais dara musuma metti ci sama aduna lu dundé ci sama mag bu koor bobu def ouais il a juste raison ta xam na ni doot mako amati parce que koko sékkalato dootu la dalati ah moy lula bétti man la ngay tok ay nuit do nelaw ngay ci tok di xalaat ndax ki mo la def ni pourquoi pourquoi mom parce que ñepp dañ ma fété nek mom ñepp dañ ma baye ak mom musu mam lu ma nakari bu bu bes po ta xamna ci lay ke jamé lu metti té ko man la ba wa xamé sama jëkkeur la lepp lu ma neexo lu ma nakari wo jeex la parce que mi taxaw ko mon frère comme un père waaw motax ma ci sax du ko histoire famille là de rester toujours ci famille bi mais munuma teub sama palmarès te duma ko tuddu non c'est impossible bref sama papa la won sama papa la won waaw man dag mom xol ba set ñu passé ay situation yu metti passé situation yu neex chaque jour damay taxaw comme un homme man chaque jour damay taxaw comme goor mais bon ni la ni la may aduna mais bëgg ma won mu dal ma ci mom lo xamné du dañ la ah cicatrice la bo xamné dañ sama fi Et bon, peut-être qu'il y a une relation plus jamais. Non. Vous ne tournez que. Non. Vous l'aurez pardonné. Je me disais qu'elle était gelée. Mais elle m'a dit qu'elle aussi. Moi. Je me disais qu'elle était gelée. Il n'y a pas de problème.
dama xol dara new si mais xam naa ni maag moom boobu la jeex na jeex na loolu mooy àdduna. Ki ne sa yaay nan la dundee loolu parce que nekk wayjur gis sa doom def lu metti sa beneen doom. Neexul. Nan ko dundee. Neexul su waxee day mel ne man la fara su waxee kenn ko ki ne ngay fara fekk ko noonu moom yoonam nekk ci sama yaay la moo nekk suñu diggante lu ci wax lu ñaaw du ko ci def. Lu ñaawle kat yow mi ma bokkal moo tax sànq nee naa la ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi ñaar ñu bokk ndey bokk la rek. Waaw mais du ñu bokk sax ci ko ma def ma bokk dama faa juux. Chaque jour damay wax ne damay daw ñett ci nit ñu mu mënti doon muy ay li ma gën a saw def ay li ma gën a saw wax du question rëy moo tax may bañ baal ma de mais dama koy éviter. Dama koy éviter du question dama rëy wax nit ki maa la toon baal ma déedéet damay éviter tout le temps lu ma lay waxee baal ma. Il faut gor la. Duma ko bëgg même su ma la tooñee sax bu ma la waxee baal ma su ma duggee sama nekk damay jooy dama naan pourquoi lan moo tax. Fekk du rëy mais dama du bëgg a egg ak sama nit lu muy toggee di wax ki ne saw bii li ma def ci lu ñaaw jamais ku ma àndal ci ngor laa ndee yow ku ma àndal rek ngor rek laa ndee yow ak sutura moo tax àndu tey jaaxal ma parce que man ni may àndee ak sama ay copine gisatuma ko ci ay yeneen i nit damay gis des fois nit ñoo xam ñuy teesante rayante waxante lu ñaaw di ko poster sans gêne. Ñun xamuñu loolu ak sama xarit yi may àndal dañuy ànd mu neex ñuy ànd mu naqari bu ñu rayantee day yem ci ñun. Kon ki ne malgré li nga dund yëpp gëm nga xaritoo. Waaw. Amitié gëm nga ko saa existe. Naa ko saa existe. Xarit bu baax sax. Des fois nga sëkk ak sa xarit loo xamante ne kenn du ko am. Dëgg daal. Ki ma ànd rek. Lieu de 10 ans 13 ans maa ngi ko xam. Te pourtant moom laa mujjee xam ci sama xarit yi. Moom laa mujjee xam. Te moom mi ma mujjee xam rek maa moom loolu la ñuy dund comme sama xarit yi ma yi ma xam. Avant. Man ay xarit ñi. Ay sœur yoo xamante ne samay magu xol lañ. Dañu yàgg ànd ak man ba ma Yacine ak Dial amulee ak ba ma Yacine ak Dial amee ba France amee ba tey Belgique. Te lu ñuy sëkk wala lu ñuy def mësta génn. Bokkul nag ak say àndandoo yoo xam ne dama leen xam ni dañuy sëkk kaf foree tantaajee ko. Moo tax ñu ngi jiñ tout le temps nëbëtu. Tu as raison quand même tu as raison ngay nëbëtu. Sa benn xarit daf koy wax nee naa boo naree ñëw sama kër nar maa xamal dinaa toog di jooy ba ne la damaa am dëj taaw ma dëj xooy ma koy nuyu waale moom it sama góor la France la nekk. Muy waxtaanee yu bëri. Nga fekkee sama jaar France ba nu may demee Belgique. Ki ne ba Yacine ak Dial succès bi yóbbee la ay déception yu bëri. Ñu metti mooy comme ñu jot a waxte xëy na sax am na yoo xam ne. Mënoo ko développer si plateau. Waaw mënoo ko wax. Mu indil ma benn côté boo xamante ni aussi dund naa ci lu neex. Comme. Génn naa ci. Ñu ci xam ne ma xamul woon. Am naa ci papa. Am naa ci ay yaay. Waaw. Te papa bi ma si am bu mu gën a metti te gën a taxaw. Ma nekk France mu gën a metti mu gën a taxaw. Ba tey muy gën a bu saay bu mettee day taxaw moo tax moomu papa bi du hasard. Parce que des fois dañ lay taxawal foo xamante ni nii sa papa rek moo la fay taxawal wala sa yaay. Absolument. Bugul sax nag may wax turam mais su ma ko nee paa rek moom dina xam ki may waxal ñi may àndal aussi dina xam ki may waxal. Waaw dama àndal moom mu yàgg boobu 22 ans la am. Mu koy xam 22 ans la am non 23 ans la commencé ma Yacine ak Dial si mu koy am 23 ans. J'ai 38 ans maintenant je suis vieille. Non tu es encore très jeune. Très très jeune. Yow ko xam 23 ans. Nekk digg ma Yacine ak Dial.
mu ci japp di ci japp di ci japp ba nu may ñëwé France mo gëna tax sax mu gëna tok France mu metti nak France mu continue di ci japp metti France bobu dañu ci ñëw alors ki né succès bi indi la metti indi la bané hein nga xey di ci de baye wala série bi mo ci xam non di ci de mon baye man duma mësa baye art nak ga nek na ben artiste bo xamanteni duma bëgg di kenn bëgguma réseaux sociaux bëgguma tournage yu bari waaw manam bo nek artiste bu lamb sama nature la au fait man j'aime bien donc waaw bëgguma non la mësa mel réseaux sociaux yi journalistes yi musuma ko bëgg ni mësa daw quoi waaw tout temps dama kay daw D'accord, donc série bi mo jexone. Série bi mo jex en 2014. Bi mu jexé après né sila décidé tok Europe, ñeu Europe pour tok parce que ma dañ di ñeu di dem. Di ñeu di dem, di ñeu di dem 2 3 fois. Bi ma démé ba xol nak xamné tok moma arrangé. Ma ni bayma dem tok. Alors, ki né est-ce que bi succès bi ñewé andon na ak xaliss? Ba nga mënon ci au moins songer un peu la vie de sa yaay. Changer na ci vie bu baax sax. Waaw. Bu baax théâtre bi moo tax da nga daan mësa caché da nga daan gis ay nit yoo xamante ni dañ lay bëgg di la defaral lu nekk au fait art mënul fay kenn li ci ginnaaw art moo lay fay waaw mais yow artiste bi lu la fay du sa prix sa prix mooy li ci ginnaaw art bi loolu lañ lay fay mais nekkul ne yow art bi ngay liggéey dalay fay dedet li ci ginnaaw rek moo lay fay yàlla dalay booleeg ay nit yoo xamante ne dañuy mën ci yow lu nekk macha allah suñu borom dimbali ma ci comme ki ma lay wax léegi sama papa bi waaw jàpp ci sama carrière bu baax met ma dans les très bonnes conditions waaw alors ba tey ki ne noo doon dundee succès bi par rapport à bu daan génn ñu ci topp ki ne ki ne waaw bu daan génn ni ñu dañuy daw bu daan dugg ci Marseille Marseille tas xale di wàcc di def ay ñaari classe di daanu si sa kër ngay génn doo mën sa xàppi waaw doo mën sa xàppi tout le temps yéegee ak nit ñi te man benn côté dama xaw bëri gerte sa tuuti waaw moo tax lu ma doon toog sama kër di bëri daaw ma woon di kenn lu bëri da nga timidoo waaw damay bëgg di toog waaw parce que dama bëri kër sax da ngay génn nit ñi song la ki ne saw ma yaa si nag jaar falaay nekk naan seen kër gi tooy na waar xam nga dama mën animé ñu gafoo reetaan dajjeeku mais li ma doon toog sama kër moo ëpp waaw moo ëpp donc ki ne gannaaw ko dégg ci ay frasque ay détails yooyu noonu ou bien non man bëgguma nag ay détails ak ay tiisante man bëgguma yooyu parce que man coow daf may stressé comme dama am ay migraine man damay daw ay problème ak ay coow moo tax du ma fréquenté ba Belgique ma dëkk je fréquente personne benn copine la femme ak benn sœur bi ma dëkkal jeex na alors ki ne seen jamono siiw bu doon ànd ak léeg-léeg nit ci jëkk saa ñu bindal diwu waxal diwu ay wax yoo xam ne pratiquement du existe est ce que yow loolu mën mos na la daal du waaw lu bari lu bari su génnaa Italie ñëw loolu dama koy gis ba tey si internet bi ndeysaan des fois ma dugg ñu xool gis ko benn jour dama nekk sama benn collègue de travail mosuñu xam ne man artiste laa woon Sénégal liggéey naa fa pendant 3 ans 2 ans benn jour am benn sénégalais bu fa ñëw dugg ki ne saw ñu waxtaan ci loo ne affaire yooyu noonu ñoom ñëpp ñu koy xool naan na ko xamoo la ñun mu ne leen kii artiste la Sénégal day joué ay théâtre expliqué léegi ñoom nag seen compagnie il faut ma wan leen man li ma doon def mais bi ma tàppee automatique daf ma indil ñaari jëkkër yi ñu ma waxoon ne moom laa am. dafay exi am waaw des fois ma def live pare sama commentaire TikTok ma gis am ku nekk ne ak am fit borom ñaari jëkkër yi mi ngi may fàttali li ma bindaloo. alors loolu nu nu mu xewee woon lu taxoon ñu waxaat la loolu. Sénégal temps yooyu xam nga melul ne léegi waaw journaliste yi bari média bi di tas mais moment yooyu boo tëddee 7 heures du matin soo xëyee suba da nga fekk sa téléphone ñëpp di la woo nga xam ne du jaam. dégg nga li ñu la waxal nee nañ da nga am jëkkër Italie ñëwaat Sénégal amaat jëkkër
ميرينا لول كراونا دي يوي لن لي واخال اي غيس نانكو في انا خموني واخ بو نياو دا فا ياغ سينيغال تاي دوغو تاس رك دا فا غنا تاس غنا تاس مي ني كو دون ديف دنجكو ديف ني كو كونتين ديكو ديف با ليغي دي وي تو نوم غنا نياوي لن كوي غنا ديف با بار تاخاو جاكارلوك يو فاس ا فاس سان تيت سان راف tek ci def vidéo jakarlok yow ni té li ñé wax dara amu ci fofu la aduna tol alors ki né lool noko doon dundé na la doon def ci yow man nak toujours damay fri man situation lu mu metti suma gisé sama yaay gis sama frère bi man la doon wax légui gis sama wa kër rek man ça va parce que ñom xam nañ sama jikko xam nañ sama jikko bu baax parce que dañ ma yaa motax sama garaw mu fa problème au contraire luñu bëgg sax ma yegg né amna luñu ma waxal tax suma xey dem tournage 10h may wacc 19h des fois mo ñëw ci salle bima fekk sama yaay mu tok ñu waxtaan man fofu lay nelaw té ñum xam nañ né dama am ay metti bop suma xasse ba nelaw duñ ma yépp ma dem sama né suma yéwo 4h du matin fa lay gis sama bop da ngay son kon déjà li nit di wax do ko tal Ouais. Bu nit ñi di wax ngay liggé man nit ñi dañuy wax may continuer sama art nit ñi di wax may gëna continuer sama liggé nit ñi parce que mom fuma joggé mu metti man nakay expliquer ça kon man sama vie waruma def fou pas absolument ba paré mom ay ñess mom ay doom dañ may sétan té dañ mom bëgg fonkuma motax tout temps lu may def rek dama leen di sor ma leen di sor allo ma yassine nak dial jeex kiné yimu dundou sénégal mu tégué de côté mu décidé né da fay immigrer ji lutax parce que maman bob lolu la sentirone comme mo gënon ci man parce que bob problème yi bëri ni sapam bouré nga après do comprendre dara da ngay tok ngay xalat ba sa bob bi toj oui mané mais attends bal ma dem bu léxé ma tok bu nakaré ma tok té bi may dem la gëna tollu ci sama tiki nand Sénégal ma baye lepp dem dem tok France def fa 5 ans sans papier après ma dem Belgique sa France xawna nek lu difficile mën nga ñu ci ñëwal tuti difficile parce que c'est pas facile dëkk bo xamné na nga fa dem xamoko na nga daan dem rek di ñëw dama la tok ba sa gis metro yeek yow mané fi 10 ans dum ko min mané fi 10 ans dum ko min tellement que jang bi téméwul nonou lire bi comme li ma l'expliquer sank donc da ngay débrouiller débrouiller bu metti nak mais après ni nan nanté sonu waaw fuma dem damay bok waaw motax ma takaro fa mu metti motax dekk bu ma dem dum am problème parce que miss nga parce que miss na rigi miss na deuk bi numu reey miss na ligne yi nga dem benen deuk mu nekay ñaari ligne kon donc deuk bobu nakoy kawal de ngay lool mo tal Belgique waaw dama Dakar au France deuk bu mak ñu mujjé Belgique alors France yeen difficulté nga fa tund dur comme bi dem don tay dama fa dem pourquoi parce que metti émigré bi fa metti day sante fa nga dem dajek ñoo xamne da la yag bëgg ci voyage nek jaar yu baax rek lañuy sékk ak yow des fois nga gis ay nit yo xamantene la ñewal ñewal fi ñewal bo ñe nga gis leneen lu bokku tak yow li nga gis mu metti am okay it sa papier rek dafa metti ouais absolument nga koy rak bëgg dara muy metti day taw tay nga lek suba do lek suma la waxe tok na France 5 jours yo xamantene nanuma café lekuma uma 1 euro toko kam si France toko kam esan man ko dundon dok sam ben rak bu tudu lay ayda kërëm sax la de ko yo am ben la tolni 2 jours de tete ci kaw pour notre antiyarambe on va te de 2 jours ci souf yenen 2 jours bi ñu ñëwaat bi non lañ ko doon awante des fois situation de critique ba nga xamanteni après da ngay rétan
li ma naan man damay reetaan même su ma jaaxlee sax je rigole parce que dama naan nii la day jeex mais après dafa jeex ñu jógee ma nekkee France la xamante ak sama jëkkër ñu génn un an ma mu takk ma ma dem say Belgique fekk moom Belgique la dëkkoon Belgique la dëkkoon moom ma fa indi ma koy nuyu waale nag ma koy nuyu waale bax sax parce que moom tamit dafa jàpp ci sama carrière waaw sama carrière bu Belgique bi mu ñëwee gis situation yi France la ni ma ñëwal fii alors su weesoo ñàkk lekk bi ak tëdd ci benn lal boo xam ne pas deux jours nga doon am opportunité yëg ci matelas mais da nga may dégg sama rakk ji dañoo dundandoo lépp dundandoo lépp 1 euro sax doo ko am non ko sinon si doon génne comme li ma leex danga ko am li ma naan peut être am na nit ñu bari ñoo xamante ni vergogne amuñu ko dañ koy dégg rek mais man tout le temps mu neex mu naqari damay des ak sama ngor man alors desoo sa ngor mooy lan mooy bañ a def lan mooy bañ a def loo bëggul def parce que tout le temps man dama gëm ne situation bi lu mu metti metti lu mu du nii di jeex loolu tax may reetaan surtout man te des fois damay arrière tuuti su ma dundee situation yooyu du ma bëgg sax sama yaay yëg ko des fois su ma arrière tuuti xool tuuti fu ma jaar ak moom dama naan mais lii day jeex du yàgg parce que dundoon nga ko du yàgg du yàgg xéewal yi ñëwee nii nii te doo xam fan la jógee ki ma lay wax naan la des fois mun naa ne man carrière mun naa ne sama carrière mu gudd ni muy gudd yëpp noonu la néewee ay nit yu may jàppale ñaar rek lañ ki ma naan la sama papa keneen ki ma jàppale waat ci moitié bi mooy sama jëkkër jeex na ñoo xamante ne ñii de vrai dee nañ ci sama carrière ak sama benn papp bu tudd Moussa Sarr kooku damay sax tudd tuddam parce que dama nekk France mu metti des fois day ñëw ndeysaan xam ne man mii askor laa mu xool ma lem xaalis ni man nii ki ne am ñu ko Moussa Sarr ma def lii mu ne ma xam naa dangay artiste ñëpp xam na Sénégal nga ñëw fii mu metti nii rek laa mën a def déggoo man nii ku la taxawee place bi sa papa war a taxaw ci moom rek sa papa man foofu laay gisee moo tax dama naan man ñaari papa rek laa am sama carrière dañ ci jàpp à part ñun sama jëkkër ki ne ban mooy bi nga ci gënul dund boo xam ne nag dana marqué à vie te dalay marqué bari boo defee bari mooy yu metti moment bi ma gën a réccu nag li ma ñëw pari mooy bi ma demee ne damay liggéey femme de ménage sama pooj nii la toll ma am yaram may pesé 115 kilos boobu loo xamul rek damay dem roof lal bi ba si yàgg xaw a wéeru tuuti si kilim bi noonu affaire yi kii ba si yàgg ma jóg jékki-jékki am ngor rek jël aspirateur bi aspiré ba ci yàgg daal di toog nag si lal bi nag jël njegenaay bi wéeru fu may jëlee couette bi di sàng pour relaxer rek patron bi ñëw ne ma lan la man ko damay biir mu ne ma kaay ma ñëw mu yëkkati chèque bi bind ne ma empire ma ne ko merci mu metti sama tànk yi neew bi toll nii ma ne mais attends lii lan la mais après da ngay réfléchir fi nga jógee xool fi nga jógee suba da ngay liggéeyaat wala nga dem tente def leneen bi ma paree sunu dama dem di letti Italie laa njëkkoon doon dem di letti def trecine ci place yi trecine ay def di lett bi ma nekkee France aussi di dem benn dëkk bu tudd La Rochelle port bu mag la am foofu laa teg sama ay grand yu nekkoon foofu laa doon fekk si di lett ci place bi di lett am sama xaalis daw ñibbi bari ba ñu ma ñëwee dëkk Rice ville Champagne bi Rice laa dëkkoon def naa fa un an et demi Rice laa xamante sax sama jëkkër ba fa demee laa ko xam may liggéey si benn café aussi mu metti tamit mais boobu nag bi ma commencé liggéey tuuti laa commencé gis sama bopp li naan loo lu mettiwul
après buy neex doko fekke ah il faut nga xaar ko fa rak ko tout temps rek man damay taxaw ndeuker lay damay kremay dama am ngeum dama koy damay geum ne yalla man lu mu def ni la nim ko beugé rek la koy defé tagi la te buma joxé lu gënul ci man duma jik ouais muy metti say buma kenné di liggéey naaj bi tang wala mu sedd ma ngi nan tay mom suba tuma demé suba demay baye duma liggéey damay baye duma liggéey damay baye mais buñ tuggé ci bir ba fay bob ma ngi sans papier may liggéey dina beutuna suma né ni ci caméra bi police ci buma gisé police ki wala dara rek moy tekna ko ci ci fenêtre wañ bi lay jaar ci pelu bu gaw lay def jadd fa mais nga xamné li la yalla def ci yow da nang kay nangou mais buñ ma fayé buma yonné sama yaay buma contane ba ñaanal ma suba damay demat liggéey banima ko commencé di jaay sama carap en 2016 wax deug yalla mu dox sénégalais diaspora bi sénégalais sénégal yi nek fi ñepp diko jënd alors c'est grap moy ki ne dañu ci kisay gis mu métamorphosé genre mu nek benen kinné parce que ko xamone kinné dang koy xamé ak yaram xam nga après ñu gis kinné jeex lu taxone nga opté pour jeex do mo sa bëgg mala ko wax sax mo sa bëgg tay ay tay mo sa bëgg waaw do ma gisé jeek rek machallah do ma gisé contane ci xar rek machallah machallah mais nak ah bëgg jeex ok mais jeex bi dafa am fu ci bokul mais lolou man xamna waye xam nga ko day wañé ko rek day wañé ko touti rek mais du jeex trop quoi waaw mais sama mom momon ta jeex da ci tay ko lu ne waye limay leer da ben côté sama ñaka jang bi mo nopal lutax duma lire commentaire sama santé mo wañor jeexna parce que les gens non, disaient que kidne dafa febar wa sérieux non lu nek ngay dégg ah dina ci lu ne kidne day drogué kidne day def li kidne dafa jabet ma dégg na façon febar bu nek kolé nañ mako lesan façon kolé febar bu nek kolé nañ mako façon xétu drogue bu nek kolé nañ mako nañ mako wa amna jamono bo bu volé hawon tam ñu nek kidne day volé wa wala ci sous lu ne dama ko doon gis en direct ñu may envoyé ay snap sama snap bi di ma commentaire commentaire yu metti mais man dama drumlu drumlu moy la moy lima ñor ci yoy bari bul waaw do duma lire commentaire kanam da nga blender ci lo waaw man waxu nit intéressé mo parce que xamalane mo tax dama xam fi ma kima do da daf may lire na mané yow li may waxal du dakk du deug kon pourquoi mom ay metti moy te yangi sa conscience sou ma nga def wax li nga deful li tuba ben nan je suis quitte avec ma conscience tranquille motax yu beuri duma yangal billahi ay kaf sax la kay jappé ak ay reta nan wuy ki dama neex mo est ce que awma problème bobu ndax xamna ni yow li nga ma wax du deug te yow xam nga ni du deug mais nak ma bëgg waxal lu la neex rek lolo sénégal malheureusement bi dama ci deglu ne fekk yow ya opté won pour jeex ma bëgg jeex man bëgg tay bëgg ay tay man yoy ñoma man ci yoy rek la bon tax dama dem def formation esthétique maintenant esthéticienne esthéticienne là en Belgique bon para sama formation def sama stage para na di liggéey tranquille parce que dama ko bëgg alors kiné nga ni nga xamanté ak sa borom cœur race nga nek di liggéey nak ñaari liggéey né nga nek ci café bi waaw en même temps di jaay sama produit jaay ses produits waaw machallah sénégalais yépp bëgg produit ma koy livrer partout ci diaspora bi sénégal ñu gis ci ndëriñ gis ni mu efficace ak ni ma def aussi parce que yow yaay ki may jaay sama bop alors ta rencontre ex borom cœur c'était comment sama ben tata mo ko présenter tata ndey jog mang koy nuyuwale aussi momo ko présenté et tout ñuy wax téléphone di wax téléphone ba ben jour nak mu ñeu pari wo ma mu dem jëli ko ñeu rein ci lenki santé xamanté et tout ça après mu ngi dug ñeu rek def ma bay fal mané ma ma ngi ni awma dara dama koy toñ defa ne ko nak ma fi sabili la
talal loxo yi ne ma fi sabil la des fois ma tooñee ko loolu. Man tamit fekk jàppoon naa coppateem dëgg neexul. Dëgg la. Waaw après ma gis si moom jom ak ngor. Te dañ ne góor soo amee jom ak ngor rek mën ngaa rectifier lépp lu nekk si moom. Te yàlla dimbali na ma ci ba amul benn défaut bu extraordinaire. Non bay Fall la. Déggoo ma ne la bi ma xamanteeg moom dugg si ay loxoom. Si la gën a am couverture ak wér-waay. Parce que il a été là. Waaw sama frère bi sentiratuma ko maa ngi la ko expliquer léegi. Sama décédé papa aussi sentiratuma ko à cause de moom. Mu taxaw nag fu bëri dafa responsable. Monsieur Diop maa ngi koy nuy di ko gërëm. incha allah di ko sant. Dañu ànd nag mu metti. Li ñuy wax naan sëy des fois. Muñ da si am solo ak ngor trop. Waaw ma sëy ak moom commencement bi mu metti dara amu fi. Dara amu fi waaw loolu du ma ko du sa wax. Du ma ko du sa wax de. Waaw dara amu fi mu doon ngor am jom bëgg dara. Di góor góorlu. Waaw di góor mu leer na la ne da koy gis ne gis ne ñafekat la. May toog nii di gis ne lépp day ñëw comme li ma lay wax rek naa ma moo tax way boobu neex ma nii la. Lépp nii la. Da nga koy gis muy dem des fois day daf may wan ginnaaw dem samay rangooñ tuuru. Bugguma jooy ci kanamu nit des fois mu wan ma ginnaaw dem ñu nekk ci situation bu métti di ko dund ma ne moom ma bàyyi sama lépp rees. Ñëw fekk si ko Belgique. Ñu dund mu métti nag boobu dara amul contrat amul CDI amul. Nationalité amul kër amul oto amul dara ma toog di muñ di sayta yàlla tax parce que loolu mu ma yëkkati dèjà ni mu ñëwee ci man rek daf maa neex maa ngi nii ak dëggu kiki yoruma dara de. Ñu ànd tey ba lépp ñëw ma muñ lu neex muñu naqar yi te naqar bu ma ci bu ma muñ foofu rek su ma ko gesoo su ma ko xoolee rek damay du ma amati lu ma naqari. Parce que tout le temps day taxaw ni mu war a taxawee. Maa ngi ko fekk mi ngi dëkk Belgique. Dëkkoon nag benn jigéenam maam Mariam sama sœur la aussi. Maa ngi koy nuyu moom it sama Belgique da cee taxaw waaw ñu dëkk dëkk bu rafet. Man ak moom ak sama jëkkër lu ma bëgg rek moom loolu la ñu bëgg. Waaw dama naan moom mooy sama njëkkee Belgique. Lu ma bëgg rek loolu la bëgg muy metti. Des fois mu jooy ba kottuma ma xanaa amoo ay nit yu la jàppale ma ne ko ankañ doo leen woo ma ne ko déedéet pour lan ma ne ko bugguma suba maa jàpp ci yëfi ki ne. Waaw ma ne ko damay la ngay toog may nekk ak sama jëkkër mu metti. Ndeysaan su ma ko gisee nag mu xaabar yi ñëw nag ak rasta yi nag sama xol day sedd donte amuñu dara parce que ngor rek moo am solo tey bi lépp ñëwee. Daf maa wan ne lépp a ngi nii. Alors muy métti boobu lan la wan da ngeen doon toog doo leen vous n' arrivez pas à joindre les deux bouts. Boobu dara boobu métti waay bi pourtant temps bu gàtt la. Waaw mais c' était dur temps bu gàtt la ñu dund ko mu métti ma xam ne lii sëy la te comme li may wax rek boo dundee ko am ngor. Am jom na ngay xam ne lii day passé. Absolument waaw ma ko fekk moom kay itam ma ñëw ànd ak moom boobu contrat sax amu ko après lam contrat 3 mois di soox ak moom ba CDI bi ñëw muy soox ak moom ba nationalité bi ñëw muy soox ak moom ba kër yi ñëw muy soox ak moom ba oto yi ñëw muy soox ak moom ba tey ñuy sant yàlla. Kon loo mu ñëw doo ko fa fekk. Dëgg la. Moo tax chaque jour lii duma ko damay fier pour expliquer ko. Ndax ñi ñuy seetaan nekk ci sëy. Parce que sëy yombul surtout artiste buy sëy. Te pourtant bi ma takkee lu ne wax nañ ko yow artiste yi ngay takk ñi nga xamante ne dañoo matérialiste. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg xaalis ñi nga xamante ni lii ñi nga xamante ni laa. Moom xam na ki ma doon xam nañ ne fii dara amu fi lu ñuy lekk. Xam na ko man xam naa ko mais keneen xam ko. Waaw seen sutura ngeen nekkoon. Toog ak sa ngoor may say muy métti ndeysaan
mais tay bo démé ba tok ci sa sey bi lu fa ñew après na ngay mérité absolument buñ la ko joxul sax yow ya koy jël sa bop bim gëné neex nak moy bima joxé li mom oui parce qu'il y a des hommes yo xamné da ngay muñ ba dé nak lepp yow da la fay fekk mais bis bu nexé dañuy daw dañuy daw ba paré takki kenen man buñ doon daw sax baxna ay dañ lay won goréé di wa tak kenen toroxal la motax base bi la la wax muy xam nga lan so dajé gor ko am gor sama wax ko dëkk c'est important ak jom man moma gëna lepp kumba gor ak jom moma gëna lepp muy nit motax ma xamné ki amna gor ki amna jom ma tok mu metti ma tok des fois ma mom dañuy ciolé sax luñu lek des fois dañuy ciolé affaire yi dëgeur mu jek ne ma kiki li lan la maniko mais ni la ma retane situation bu ñew damay ré parce que damay xamné mi ngi ni di ñew mi ngi ni di neex suñu borom ma ngi ni di day metti ben côté mais après day décanté wu moto des fois dañuy teud man ak mom diko fatali ko mu na ma kine na delu res de des fois mu saboté ma mo xarité bi ne ma dama lay yobbu war res de maniko woñul won belgique du bax ba bari yalla day bolé des fois nit da dafa ma bolé mom mu nek sama xarit ba bari avant tout sama xarit la ba mom dañuy wax lepp suma waxul ak sama xarit yi mom lay communiquer ba mom tout le temps dañuy communiquer parce que sama gayn la wala des fois buñu tafé buma ko tafé ci kër gi sax kër gi day wét damay jéggi xol gis sama dom ji daw gauche ma tok gis ko mu def né la maniko to kër gi wér na dé rek mu dajé ko waxtan kat la nak néma nak ma nam rek ndissane mais lool moy lool ngor rek moy base bi motax tay bi lepp ñu daf ma waccé lepp man tay mën na né bokuma ci jigen yi nga xamanteni Europe dañuy participer ak sen ci kër mom moy géré lepp parce que dafa metti ñu and motax man la ngor mo jafé bu doon kenen la day defi lene ma defi lene ñu guer ndax xaaliss ku ne xamne ne rew ma xaaliss ko yor ta bu madame di am monsieur di am après keur gi day tak mais xaaliss musuñu jotale des fois muni ma kiki yang may nap de manako yow mi ya may nap parce que suñu digënté base bi du xaaliss parce que may nan ma koy togn legi nan fi sabili la la base bi du xaaliss parce que dara nekou fi won dara dara nekou fi alors kiné elle préfère quoi sa vie bimu nekké célébrité wala vie bimu dundou légui rangé ken gisuko fenn moi je préfère ça vie bimu la gëna pour ça dama yalla day def destin ci nit man peut-être yalla mo def ci man ma doon artiste mu def ci man ñi xam ma bu dee benn sax bu dee ñaar bégal naa ko doomu aadama waax loolu destin la mais man nit bi ma doon mooy tout le temps rester derrière les caméras wala toujours ma nekk benn inconnu boo xam ne kenn xamuma mën a dund sa dund sama dund mën a tranquille mais bu la nit ñi xamee rek dangay sonn moo tax des fois ma gis ay nit yoo xamante ni tout le temps dañuy bëgg ku leen xam tout le temps dañuy bëgg siiw oui après damay reetaan dama ne mais attends xamuñu li ci bi xamuñu li ci nekk ay danger kese la di nga am ay yu la laxasu yoo xam ne da lay topp sa ngiru dund oui si artiste yu bari laa lay wax mais yoo xam ne dina la laxasu sonal la sa ngiru dund à cause de siiw tamane dama nek xalé suñu koñ rek dama man dama mësa siw man bi may am 12 ans la sama rasta tolu ne rasta man la mësa nek ku da ñew suñu kër salam alaykum ak rasta man bi sama yanel la rasta man bi du tour parce que man loolu la mësa bëgg bima dindé rastay black watu kessé sama jëkkër mo tama baye watu parce que bubu ko man su waxee mu ne ki ne karaw moo la gën a jàpp te lu ko neex rek lañ naan ci sëy da koy def jange waaw waaw loolu alors est ce que mun nañ xaax ki ne revenir sur la scène revenir sur
Oh, peut-être. Demain, voir. Demain, tête. Comme t'as comme un amadou. Il y a comme un top. Pour Comme rien il n'y a dire. que des façons de tuer le nom. On tourne à cause de nous. Dès qu'on met le bain, on fait. Devant bien tournage, on va mettre dans le calais. Même pas taille. Des fois, ça tend de l'eau comme des fois, augmentation. N'y a jamais de ma réserve. Des fois, tournage, je m'en ai assis dans le calais. Alors, je me suis dit, à taille. Des fois, ils me disent qu'ils ne doivent pas tourner. Je me dis qu'ils ne doivent pas tourner. Ils me sont tourner, ils doivent tourner. D'abord, ils doivent pas venir tourner. Billah, voilà. Je préfère à taille, venir tourner, voilà ma tourne, venir tourner. Mon écran. Mais lui, il a la décimale. Destal. Si nous parlons monnaie, les tests, les mais ne coule pas maintenant. De mon copain. Voilà, maintenant, dans un an. Madame, vous êtes du haut. Voilà. Car mon mon bague, man bon ma car. Suñu borom mo def lol ci nit ki wara siiw ki wara génn Oui. ki mu teg loxo man suñu borom fofu la ko jaarale ma ko koy santé nag bu baax réccuma ko benn yoon réccuma ko benn yoon li ma doonee artiste parce que nettali naa ko sànq tax na ma gisanteeg sama papa may na ma opportunité yu bari tax na ma voyage fu ne si monde bi dëkk yi ma demul bariwul tax na ma xam-xamee fu ne bu boy ak bu boyul Oui. day tax nga xam nit waaw Nga am ay expérience. soo waxee rek ma xam li nga bëgg a wax Waaw. waaw ah da lay développer lu bari ba pare tuuti mën na la yàqal lu bari Dëgg la. parce que lu ndaw nga yàqu la ci sa ngiru dund Absolument. moo tax des fois nga gis nit ki nekk ci nekk aar mu leer na la ne kii am na lu mu dese muy com ak ngor waaw am na ñoo xam ne 10 000 francs CFA dañ ciy jaay seen ngor du cheikh moo tax tout le temps comme li ma lay expliqué léegi sama jaar-jaaroog sama jëkkër du ma ko rus a wax dama siy fier di ko wax parce que day am ay xale yoo xamante ne ñu ngi si seen bu musay di sëy te yàlla tax am ay Dañuy jëkkër yu soxla normal courage boobu. waaw Oui. am ñoo xamante ne ñu ngi seen biir sëy di sëy te yàlla tax te am jëkkër yoo xam ne normaluñu Waaw, yu anormal. dafa bari ay cour ñoo xam ne Bari. normaluñu yu insupportable sax yu doy waar Ouais, yu doy waar, oui. parce que da nga koy gis da ngay am ay relation da ngay gis ay da ngay gis déggoo ma ne ku nekk sa bopp doy na la misaal Te da ngeen war di encourager ku jigéen bi dafa war a encourager ku ku góor, góor ku ki góor ki tamit da jox nga ku jigéen ki toujours force mu muñ. toujours da ngay nekk si sa ginnaaw jëkkër xanaa xamoo ne góor gu bon da lay découragé Absolument. góor boobu ne garaaw da ngay découragé kii say ñun jigéen ñi lan lañ bëgg gu ñuy encouragé kese lañ bëgg Ouais. mais góoru tey moom wax Ñenn dëgg ñi, ñenn yàlla ñi. ñenn ñi am na ci ñenn ñoo xamante ne nii vraiment xam leen sax erreur la Waaw, ñenn ñi. Mais waaw bon, nu mu mais du amee, yëpp waaw, noonu tamit di de xoolu monsieur côté, Diop waaw, spécial la vraiment waaw, et on vraiment souhaite que jigéen ñu bari ñëpp am ay monsieur am Diop yéen quand même. am ay monsieur Diop Oui. wala ñu ñëw sama xajal leen Non, non, ki ne waay, ñëwal question bàyyi noonu. Est ce que ki ne mën naa mën jalouse na ou mën naa pas? am de non Ah oui? mettiwul Mettiwul. Donc, pas nga pour am nguju. dérangé wu ma saa bu su ça dépend lu yàlla di tudd bu yàlla di tuddee ne day am Yow. su amee bu ñëw ma téye ko Ki ne? T'es ah sûr? bu ñëw ma téye ko Ah oui? waaw mais xam naa moom doo aye Tu vois? Tu vois? Donc, yow fii nii. xam naa moom doo aye damaa xam ne rek doo aye Mais ah, ku am ñaari jabar faaw nga aye. damaa xam ne rek doo aye Donc yow pare woo. ku ñëw daal ma uuf xam naa daal boo xoolee ba ñëw dugg ah dina metti de loo dégg ana monsieur Diop de Ki ne pare woo. yii doo aye Ki ne daleen di nax parewul sax jegewoo ko sax Alors ki ne nan lañ mën a xaar ci sa futur côté professionnel. waaw comme li ma neex rek dama am entreprise. moom gën a indi sax pour doxalee document yi tout ça yi nga war a def pour nga mën ko eggali comme li ma wax sama ñees bi moo yor lépp waaw pour produit di gën a mën a dugg Sénégal noonu gën a yombee maanaam sa commerce bi sa njaay mi sa jaayu jaayu produit bi ma war maigrir a bi jox nii waaw jaayu man maigrir bi moom au fait maa ngi ciy sant yàlla nag dox na mais il faut ma gën koo taxawal Faut nga gën ko professionnel. voilà Waaw. parce que c' des produits pharmaceutiques yu bëri laaju ko waaw
autorisation et sur Belgique fonga ta ko administratif Belgique dafa metti surtout ma lu nit di nan Wow. lu nit di lek yombul pour ñu légaliser lako il faut ñu xol ko gëstu ko xol ko ci yoy nak la nekkoon ta xam nga ni dañ may bëgg lo tek ci table ci rek mu wërtu wu C'est important. waaw c'est important Alors, Kine, tay suma la laajoon lan ngay regretter si sa aduna? lu may regretter sama aduna Wala suma ne la woon 10 ans si ginnaaw wala 15 ans si ginnaaw, lan nga dul defaat su fekkoon tane temps bi dafa retourner? li ma dul defaat bariwul nag waaw loo xamante ne nii damay toog yenn samay loxo ne bu dee mu doon tey du ma ko def parce que comme li ma la wax sànq rek loolu li koy waral mooy nga defante nit lu ñaaw boo toogee na nga koy regretté wala nga xas nit ki xas yu ñaaw yu rëy bu toogee doo ko defaat déedéet dumay gëñ nit foofu nu moo la gën a neex bi ma xamee sama jëkkër jonge moo gën a neex changé sama dund jox ma doom jox ma këyit mettre ma dans les très bonnes conditions moo neex yàlla yàgg yàlla bàyyi maag moom amin moo rek laa ñaan boo sama doom bu dawee moom yi ma ngi xam doom may accouché bu may 32 ans 30 31 ans et demi 32 ans la aussi la am doom donc dama teel am doom dama yéex a am doom dama yéex oui dama yéex a am doom maanaam marié nga lu yàgg non non man dama marié 6 mois rek ah d' accord donc sa mariage moo tardive waaw oui dama marié 6 mois 9 mois moom d' accord alors yàlla seex yi ñëw amin est ce que bëgg nga nga yeneen waaw amin yeneen ak yeneen waaw waaw ba pare ku ma nag bëgg naa am 9 doom sax au moins sax def équipe nationale d' accord d' accord amul problème ki yàlla na la yàlla may 10 waaye ma yokk na ci benn yàlla na yàlla may 10 mooy famille nombre rek incha allah alors dafa metti pour ay doom dafa metti moo tax il faut ngay xaar tuuti xale bi mun a indépendante boppam nga mun a amaat boo ko teglee rek day metti day metti waaw c' est pas facile loolu tax ñu naan Europe dafa metti mooy parce que loo mën a gérer xale yi liggéey tax ñu naan Europe day metti liggéey gérer xale bi seen papa heure bi muy liggéey heure bi muy wàcc bokk yow yaay def lépp oui yaay def lépp yaay yóbbu école yaay jëli yaay togg yaay raxas jeeg yaay bale yifu jeeg la après yaay liggéey yifu jeeg la waaw yifu jeeg la te xam man dama bëgg yooyu ma bëgg ay togg ay yàkk des fois sax su liggéey bi xawee kii sax ma xaw a kiiteen day fal noonu xaw a toogaale ci kër gi waaw te xam nga des fois doo bëgg di liggéey sa kër parce que ñi fay ñëw ñëpp comme li ma lay wax rek man je suis trop réservé du ma bëgg di jël client sama kër wala ma bëgg di liggéey sama kër man je préfère sa liggéey daal doo ko boole ak sa famille non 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 bokkul bokkul ak sama famille heure ma waree togg damay togg kay toppatoo comme si que comme normal comme jeegi ne Sénégal te ñu gën leen dur la ñun xam nga ñun dañu am ay jànqam ay booy mais ñun ñooy defal lépp suñu bopp ñooy defal lépp suñu bopp bitig ba sax ñoo fay demal suñu bopp mais nag boo amee ku mel ni monsieur Diop da lay jàppale ci course yu dii si daw jëndal la lii nga soxla lii mu daw dafa mun a sonn ci nit même bu dul man sax day sonn ci naturellement il est comme ça. C'est un bon mari. C'est un bon mari macha allah macha allah. ko ñaanal gudd fan rek amin waaw amin yàlla bàyyi leen ci jàmm alors ki ne foofu la ñuy jaaree tàggulan wax leen nag sañ-sañ merci parce que tey bi ngi ñëw boo ma waxoon maam tey fii lay fal kon ma topp top tu es très belle avec la taille après ak bracelet bi xam naa après dama koy jox wala est ce que doo ko yóbbaale wala nga jaar doxantu ndànk ba ci sacré cœur fan noonu fan la fan chez Adji Thiam bijouterie la solution la solution sama mag sama xarit mu takkal lii li la ma defal ba pare nag Adji xam nga dafa accessible waaw surtout waa diaspora bi sama nawle jeegi day def ay tontine
لو ام ام ساي اور لو ام ام ساي بيجو وي نيغا دوغال سا خالص سو ماتاي مو جوخ لا ساي بيجو يوني لاكو جي بي ولا نيهي غا بوكو سي اي تونتينام ادي دافا اكسيسيبل دال ادي دال بور نون لا داكو ليغي بو باري غا واخ ادي واه دا باسي ا لا كيس دخلي بيبلسيتي مديري لي ادي ماكوي باسل ماكوي باسل كيس باسكو كان واخ لا جيسبورا بي داي ميتي دي فوا واو ñu nek di liguey di dajale bëgg jënd ay or day metti absolument mais comme adja cha elle est là pour toutes les femmes ouais elle est là pour ça da ngay duggal di duggal di duggal su matay nga jël sa ay or oui oui bu la nek moy diaspora oui sénégal adja mi ngi sénégal oui non j'ai dit du côté de la diaspora en même temps aussi sénégal jigen ni suñu bëggé comme non comme non même sénégal fi place mbi day fess del oui absolument touch you nice dañ fay sen waaw ba paré ñun tontini ñun europe bi sax la gëna arrangé ñoy bokku bam war ñu téggé normal xal lo am am sa or xolal aji so paré na nga ñoo kess aji aji ma ngi ni di yow lay wax aji aji chaa me bako nuyu wala nak sama mag ju bax la vraiment ah tay def ma gis contane ndaysan sama sœur bu bax la makoy nuyu diko wax aji bijou rafet na machallah waaw même robe elle est belle ah en fait tu es sublime Ça veut dire, je ne sais pas si tu es là. Je suis là, je suis là. Machallah. Machallah. Wow. Content aussi. Si Sénégalais, je suis là. Sûrement, je suis là. Oui, ça fait 10 ans que je suis là. Oui. Tu es comme ça. Sénégal, changer si haut. Changer. Wow. Grave. Le développement, je suis là. Tout avancement. Oui. Il y en a eu talié à Oyoko. Il y en a eu fait. Ah oui, les temps sont durs. Ah, c'est dur. Mais c'est Sénégal. Je suis en dégré. Sénégal, il faut mettre, il faut mettre, il faut mettre. Mais après, quand vous venez, vous savez que Sénégal, il faut mettre. Mettre, c'est de quel côté là? C'est côté Dundin. Il est cher, la vie. C'est cher. C'est côté Dundin, pas pareil. Nous, les gens, nous n'avons pas accès. Nous n'avons pas accès. Rien que mettre là. Mettre dans trop, mais quand même, c'est où? Présent liké na ken ko ko wétel dañ ko koy nangou mais aussi dëkk bi metti na trop trop ça trop ouais ñu bay ci xat fa lëndam dëkk bi fa melni lu am bouliar lëndam dëkk metti xam nga xam mon kéek bi mon mënu mo won dem ni di nga togg ju té do def ngoy bi ko metti dëkk bi dafa metti ba lëndam ba am jaaru bouliar dafa am bouliar dafa lëndam ah oui na effacé wu quand même fa metti Mais bon, ça va aller. Bah, papa, est-ce que papa est choli là, que des fois? Est-ce que tout le aussi? Des fois, choli, t'as mieux, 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 Alors, ni ñu dundu ni actuellement tangay yu gëna metti la depuis que humanité nek humanité ba tay. Oui. Tangay bi man musuma ko fi gis. Dafa metti. Ni tangay bi metti non la réew mi metté dé. Waaw. Waaw. Diaspora bi ngi ko lé. Para xamoon ni Sénégal bu metté ci ñun Europe lay lañ koy xam. Pourquoi? Yoon ñi bi ci lay gëna metti. Waaw. Ñun ñoy liggéey di duggal Sénégal. Ko na ko sama benn vidéo. Ñun ñoy liggéey di duggal Sénégal. Ay jambar ni diaspora bi maké su liggéey ñun xamnañ su liggéey ñun diaspora bi xamnañ oui su metté ñun xamnañ bu naqaré ñun xamnañ dafa metti Sénégal sa neexatul li amone amatul da nga da gis ses copines ngeen di sé dajéku rétane ambiance mais li kenn amatul fit bi pourquoi nga yaakaar ah résistement yi waxante lu ñaaw yi lool mom la xam lool mom jikko yi la xam nga wala jikko yi lañ wara raxasat jikko yi mo setul ouais ma pare non lañ mësa mel de ñu nekkon ci kër yi danse des fois nga dan gis des fois nga dan gis ku nekk ci kër oui dekk ak ñu garaw ño xamantene ni bo ëmbé sax da ngay préférer yaq ko pour bañ ñu tek ko bat buñ ko tégué bat wala ñu gis la moy sa aduna yaquna gis nga yu ñaaw yooyu daan am ci kër yi xanaa ko ne des fois nit daan def lu mu bëggul sax ndax ndax ki mu dëkkal ndeysaan ñooñu ñooy tas ci diaspora bi ak seen doom yi yàqante bi yëpp loolu maanaam day day mujjee nekk lu héréditaire voilà
يلا نجي يلا مسلا انا سي يا مسل الوغ يلا ني ملاي تاغو دي واخنا كونتان نان لول نا كي ني انا كونتان جاكارلو اك يو خام نا نمانتيكو انا اك يو كونتان وقتان بي ني خونا بالله ما اون في دومينا دونسي برينا ها نمسو فيك خوسو مي دومينا كامل خوس واو باسكو كوم لي مالير دي فوا غاي ام يوي باج ولا غاي تاو يو بري ابسوليمون موتا نكوي كارتا دنج كوي بريف راك واو اها mais dama contente ci sénégalais yi gisante wat ak ñoom waaw te goma ni way way sama way bobu tay la gëna neex ci man bana na fi mon na len dëkk la dañ ma na mon wala mon len sénégalais ñoom ñoo la raw pour man na xamé tuñ ma en fait des fois damay génné rek gis ki ne sa man ko no ma xamé non pour ceux qui t'ont connu dans ma Yassine ak Dial day difficile ñu lay xamé waaw jeune génération bi tamit ñu mujj ñi tamit duñ la xam waaw duñ la mëna xamé ñoom te ñu mujj ñi hmm ñu gëna doy waar ñom ñolay commentaire ta xamuñu la dénga wa ñu gëna capable mbaat ñu gëna dance des fois ma gis ñu bind may commentaire yu karaw du leen faalé oh so wone le jël temps di def ni di lire lire bi yag je préfère bay ko waaw ta bébé du lire commentaire mais elle a raison waaw yu day dégg li bokul sax ci yoyu elle a raison lu ma xam lu xew man bakki yonent bi man dal na lek lant bi ci wetu monsieur Diop sénégal jëm kanam lu way wax sa bokk happiness ki ne ñun contane nañ ci yow ma naka la contane tago nga pare nga wala sénégalais comme yow yow aji nga fi indi tay pare nga wala contane na dal vraiment contane na ci sénégalais di sant ñepp di kërëm ñepp di nuyu sama yaay wa xarit di sant di nuyu sama xarit bi ma andal Assou Ndiaye Medera ci bobu tay ñu and na ñun tam ñu koy ñëwaali li cool ñepp di nuyu wa Belgique kama dëkk di nuyu wa France kama jaar metti yaay ba ma tegal len ko fa ndak darba ca tarba dama daw beji gi ma dekk tamit mak len di nuyu ñoo ñapp sama grand Oscar bay ma kenn ouais sou li metti na ngay ciow bay nuyu ñepp di beg ñepp ak sama sœur yi aussi ñi ma bokkal yaay ñepp ñi ma bokkal papa wa noat shot yi ma ngi len di nuyu ma ngi contente tamit ci yow ma gëna contente ma gëna contente ki ne alors bala ñu lay bay nga dem ki ne dama indi tay dama am sponsor mom borom Kenara Afrodol alors elle fait des poupées africaines manam teint bi karo bi cheveux crépus xam nga solol ko affaire tenue africaine xam nga pour néna mom dafa gis né bu ñëk xalé africain africaine yi dañ leen di jox ay poupées yo xamné ils ont des cheveux lisses elles ont des cheveux lisses ay doom tubab ay doom tubab alors pourquoi pas mom mu def ay doom ñi ñu ñoo ñu jox ko suñu doom yi xamné té bu ñuul dafa sacré waaw alors xaaral bi té wa doom bi big amay la doom ba ma may la doom rek ki ne may la doom ak té bu jongam bi té bu jongam ci bété mom yamul dé hol day def yu mak ah day def yu mak def yu ndaw mais bi mo gëna xess bi non bi bi ki la choco café au lait bi da ngay yeen ndro tay ok bi ma mom ñoon ndro tay yeen ndro ta bi café au lait la alors mom mo koy defal en borom borom Kenara Afro Doll ma defal ko yéré africain waaw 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 defal ko ay yéré d'échange pour vos petites mais mom daf ko takal jaru en plus wa da ko takal jaru ko ok ki moy jank bi ki moy nir bi moy nir bi non la demé li da xana bébé kumbista lañ koy jox cadeau waaw alors su boko joxe cadeau de ni la koy tégué nan ko ni comme ni ma koy tapé nan ko ni nopi bay joy alors alors hein, on termine en beauté hein, avec Kenara Afrika Afro Doll alors mom amna ay boutique fi Sénégal mais mu ngi basé au niveau de l'Europe ngi France waaw ngi France xam nga di defar yu bax yi nga xamanteni ku ci nekk mën nga ci commandé alors di ngeen gis numéro téléphone am affiché pour ñi nga xamanteni bëgg nañ jëndal seen doom yi ay poupées man xam naa lii moom sama séex yi est ce que duma nangu sa poste sax est ce que duma la ko jox dama am ay séex mais dafa rafet nak ana nga am ay séex aral aw ma séex ah yalla ñëw amin insha allah ñu ñëw insha allah alors ñu lay ñu leen di jox dig dajé ba benen ak kenen insha allah insha allah